salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan tey nag dañuy amati am mbégte ak kontaan teewaat fii fas yéene defaat vidéo jëmale ko nag ci li nga xamante si ni mooy parrainage yi nga xam ne mi ngi am jamono yu ñu toll nii ñu gis ci nag positif bu mat sëkk boo xamante si ni li di patriote yi wane nañ ko ci rawatina ñi féete ci dëkk bu tedd bi di Touba wane ci nag taxawaay boo xamante si ni maanaam Sénégal yëpp nag dañ leen di woo ci taxawaay boobu ñu fekk si leen ci. Ndax Touba wane nañ patriotisme gu mat sëkk ci li nga xamante si ni moo di parrainage yi fépp foo xamante si ni woote nañ fa parrainage gis nañ li nga xam ne noonu la fa jeunes yi di taxawee ba tax na nag yemuñu ci loolu itam ñuy dem di jëli lii di seen carte d'identité loolu itam ñu gën ci taxaw bu baax a baax képp koo xamante si ni yaa ngi fas yéene samp kii di suñu candidat 2024 incha allah. nga teel a dem jëli lii di sa carte d'identité nag nga daas fanaanal toog xaar te xam ne incha allahu rabbi li nga xam ne engagé wu nañ ci suñ borom mën nañu ci may ndam lu kawe. lii nag nekk na loo xamante si ni dafa nekk benn campagne boo xam ne dafa dal bu baax a baax fi nga xam ne foofu la war a dal ba tax nañ ñu bëree bëri nag lii seeni xol mënatu koo muñ moo tax fi ñu toll nii ñuy jëfur wax bu nekk nga koy dégg nañ ko ci mel ne Moustapha Diakhaté nga xam ne moom dañuy sax am kersa di wax si moom ndax nekk na mag moo xamante si moom saa bu génnee wax rek xam nañ ay waxam fi mu jëm danañ dégg ay waxam fi mu jëm maanaam du wax lenn loo xamante si ni lii luy jariñ réew mi la luy defar la wala lenn mais moom bu Sonko bokk loolu kese moo di projet maanaam bu Sonko bokk daal mooy ay yitteem loolu ci lay dox di ci wax danañ ñëw ci moom vidéo spécial gis itam ku mel ni ki président de la république fi mu toll nii buy génn di wax sax xolu la koy booleel maanaam di wax ci ton boo xamante si ni lépp nag yaakaar naa kuy gis li nga xamante si ni patriote yi ñu ngi koy doxal fi mu toll nii façon doxin bi nga xam ne ñu ngi koy doxee yaakaar naa xol yu bëree mënu koo muñ mais nag di wax ne sama gars yi noonu rek la ala accu amut bàyyi dem rek ba jeex insha allah focus 2024 vidéo bi nag vidéo bu gàtt lay doon mais insha allah rabbi dina ñëw ci Moustapha Diakhaté moom vidéo spécial ak ki di Aïssatou Diop Fall moom itam gis nañ taxawaay bi nga xamante ni mi ngi koy am ci bay dal ci ji di Walfadjri insha allah bientôt dina ñëw ci ñoom ñi ngi jégalu ci kàddu yi di ñaan na ngeen yi abonné ci chaîne bi di activer notification bi di partage vidéo yi itam ngir muy gën di yaatu insha allah rabbi képp koo xam ne patriote nga rek ñi ngi lay woo ci abonné yi ak di commentaire vidéo yi jaa ngeen jëf